kon loolu mooy ñaar fukkeelu tur ya waaw xat warada rot na fi fadilaa ci ngëneelam hadisu ay hadis kasirat yu bari mina bokk na ci xawlu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi man araada ku bëgg an yanaama mu nelaw ala firasi ci lalam fa naama ala yamini mu nelawet la xul nday jooram suma xaraa topp mu jàng xul wala aat mi ata maratin téeméer yoon fi saa kaana ndem nekk na yowmul xiyaaman bi su taxaay ba yàqul lahu rabbu borom bi dana ko ni asa wa jàll yaa abdi sama jaam udxul duggal bi yaminika ci sa loxo nday joor boobu aljannata àjjana ndax ba ngay tëdd yaa ko jàngoon laloo sa nday joor jàng téeméer kon moo lay dugal àjjana tey wa mi naa bokk na ci ngëneelam xawloo sallallahu alayhi wa sallam man qaraa ku jàng xul wala ahad xamsiina marra juróom fukki yoon xufirat lahu ñu déggal ko sunuba xamsiina sànna bàkkaari juróom fukki at gis nga ko de juróom fukki xul wala ahad rek ñu jéggal la bàkkaaru juróom fukki at ba tey dinaa ci joxe benn julli képp koo xam ne man nga julli ñeenti raka bu nekk faatee juróom fukki xul wala ahad daañ la jéggal téeméeri at fi nga mësëre ba fi nga toll juróom fukki yi tàmbalee foofa téeméeri at daal ni ñuy jéggal kon ñeenti raka yi ñaar téeméer xul manees na ko defal sa bopp manees na ko defal waajur wu génn àdduna waaye manees su ko defal keneen wa mina xawlu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne man xara xul wala ahad ku jàng xulwa asa maratin fukki yoon bun yelloo xasun fil janna ñu tabaxal la benn pale ci àjjana wa man xara ku ko jàng isrina marra ñaar fukki yoon bun yelloo xasraani fil janna ñu tabaxal la ñaari njënd ci aljanna ñaari pale wa man xara ku ko jàng salasina marra fanweer yoon bun yelloo ñu tabaxal ko salasata xusóorin ñetti pale fil janna ci àjjana xaala Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu ya rasulallah yow ki yàlla yoon isan taksuru dana bari xusóoruna sunuy njëndi sunuy pale fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne awsa min saalika sax gën naa yaatu lool wa mina xawlu sallallahu alayhi wa sallam man xaraa ku jànqul wala ahad fi maradi ci feebarum la si bi nga xam ne yàmmatu fii dana ca dee lam yuftan kenn du ko fitnaal de su ko natt fi xabri ci bàmmeelam wa amina dana am kóolute min daxtatil xabri ci tancuk bàmmeel kon nag ginnaaw day bette ku sibru mbaa nga soj del bari looy jàng xul wala ahad ndax kenn xamul feebar booy dee wa amalatu dana ko yenu almalaykatu yowmal xiyaam malaaka yi yowmal xiyaamati bi su taxaay ba bi àkku fiyaa ci seeni mbagg xataa tujjisoho ba ñu jéggal ko min siraat ci siraat ila jannati jëm àjjana wa mina qawluhu sallallahu alayhi wa sallam yontu man xalaa ku jàng xul wala ahad ina yadxulu mansilahu waxtu muy duggee këram nafatil faqru ñàq dàqu na an ali salikal mansil ci waa kër googu waanil jiraan ak ci dëkkandoo ya benn waay la woon bu dikkoon ci sallallahu alayhi wa sallam di ko tawat ñàkk yonent bi ni ko boo duggatee sa kër rek nuyool wala nga nuyu ma bu fa kenn nekkul jàng xul wala ahad waa ji saxoo ko rek wërsëg bari na lool ba dëkkandoo ya boo duggee sa kër neel assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wala assalaamu alayka ya rasulallah jàng xulwa boo ko saxoo rek ñàkk moom day daal di dëddu ba tey bokk na ci ngëneelam man xara xul wala ahad ku jàng xulwa maratan benn yoon buurika alay ñu barkeel ko wa man xara ko jàng maratay ni ñaari yoon buurika alay wala ali ñu barkeel sa njaboot wa man xara ko jàng salaasa maratin ñetti yoon buurika alay ñu barkeel ko wala jëmi jiraani ak dëkkandoom wa man xara ko jàng isnatay asar marra fukki yoon ak ñaar bu ni yàllahoo ñu tabaxal ko isnay asara xasran fukki njëndeeg ñaar fil jannat ci àjjana fen xaraa ndem jàng na ko miata mara téeméer yoon kafarallahu anu sunuba xamsiina ama sanna ñu kafaral la bakkaari juróom fukki at maa xalaa ludul dima derti jaamur ju nit tey tuur ko wala am wala ak alal yu mu lekk fen xaraa ndem jàng na ko miata yi marra ñaar téeméer yoon kafarallahu anu sunuba miata sanna
ñu kafaaral la moom yàlla kafaaral la bàkkaar yi téeméeri at fen xaraa bu ko jàngee alfa marra junni yoon lam ta yamu du faatu ata yara mbete mu gisa makkaanoo barabam fil janna ci àjjana aw yura lahu wala ñu gisal ko wa min ha bokk na ci annoo sakka tawato na rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi alfaqra ñàkk mi ngi noonu wa diqal maysa ak xataayu dundin fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi yonent ni ko isa daxaltal bayta boo dëggatee sa kër fa sallim nuyool in kaana fi ahad bu fa kenn nekkee fa in lam yakun fi ahad bu fa kenn nekkul fa sallim alayya nuyuma neel assalaamu alayka ya rasulallah waqra nga jàng xul loola ahad maratan waaye benn yoon fa faala rajulu waa ji def saalika loolu fa addara allahu alay yàlla sottil ko risqa wërsëg atta afaadal ba mu bëbb àla jiraani ci dëkkandoo wa mina bokk na ci ana man xaraa ku ko jàng meeta alfa marra téeméeri junni yoon fa xad istara jënd na goreel na nafsoo boppam minallahi ci yàlla wa naada dana woote munaadin aji woote min qibalillahi taala ci wàllu yàlla fi samawaati ci asamaanam wa fi ardi ak ci suufam ala waaw dama ni ina fulaana naka diw atiqullahi ku yàlla goreel la fa man kaana lahu xablahu bidaa képp koo xamee ni amel na la àq muy marchandise lu jiitu lii fal yaaxusaa na ko jël minallahi asa wa jàlla yàlla la koy fay waaye moom gore na fii ataaxatun ku gorele mina naari ci safara laakin waaye bi sharti ci sartu an laa yakuna alay uququn lil ibaad mu bañ a yoral jaam ñi ay àq aslan aw alay wa huwa aajisun an adaiha bu lottee rek ci fay ko la ko yàllay fayal waaye bu ko mënee fay nag amma man qaddara alayha képp ko am kattanu fay bori jaamur naan nag man yàlla goreel na moo ndax jàng naa téeméeri junni xul wala ahad foo kal mustahsi mi ngi mel ni ku yéjji yàlla bi rabbi li ma warada ngir la rot fil hadis yaa daawuda xul waxal li salamati ñeel tooñkat li laa yaskuruni bu ñu may tudd fa innahum naka ñoom in sakaruni buñ ma tuddee sakartuhum ma tudd leen wa sikri lahum sama tudd ñeel leen ñoom tooñkat yi an anahum ma rëbb leen moo tax mag ñi ni bari looy def salaatu ala nabi moo gën ci tooñkat bari lu muy jàng alquran ndax yàlla wax loolu daawuda waxal tooñkat yi bu ñu ma di tudd ndax buñ ma tuddee man yàlla ma tudd leen ci sama tudd leen mooy ma rëbb leen gis nga dafa am lu xew mooy jamono boo xamee ni doomu aadama dafa bokk ci yenn ijaaba yu gaaw yi ñaan rek yàlla may la fi saasa am na ci yoo xam ne du jege yàllaa koy waral de yàlla day jëppi kay ñaan bañ mu di ko tudd ndax sa soppe bu la dee woo ñaare danga koy yeex a wuyu ngir bëgg mu lay woo rek nga toog ci buntam di xaar ndeysaan mi ngi mel ni ay nit ay jàmbur ak i jege ñaale ak i mbokk bu ñu dajee fi yow di sàkku dara ñi nga bëgg ñu daal di yeewi ku da nga leen di yeewi rek ñu dem waaye ñi nga xam ne seen toogaay danga ko naan siiw ñu ñëw ci sa kër toog fi yow doo leen gaaw a yeewi waaye bu fekkee sa kàddu dafa neex yàlla subhaanahu wa taala ca péeme ngay sone rek di sone rek loolu la ci bëgg toroxlu goo nga toroxlu ak bëgg mu dëgg sa kàddu dana waral léegi ngay ñaan yàlla yeex laa wuyu waaye ki nga jëpp dëgg-dëgg boo ko ne may ma rek mun la am ba mu dem yoonam kon yal nañ yàlla defal dégg ak topp xul wala ahad mi ngi noonu waaw li nga xam ne nag muy sortu falaxi makkiya wala madaniya
nasalat asi sóora saar yu wàcc na wala tibaada ak bi ci ginnaawam muy naasi lama saara ba mu jibaree labidun al yahuud nabi sallallahu alayhi wa sallam ba labid jibaree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi witrin bi ida asrata oqda ci fas goo xam ne dafa tóol fukki pas-pas ak benn la muy ñaari saar yi juróomi aaya ak juróom benn aaya muy fàllaxee naas muy fukk ak benn di pas-pas yi loolu nag coow bari na ci lool waaye lim ci bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi mbindeef la lii gaar nit ñi da koy gaar waaw loolu moo tax yooye gaar ko kon ñu firi saar yi soog a ñëw ci histoire bi surtout fàllaxi kon moo nekk noonu pour nga xam ni musal na ñëpp moom saar yi musal na lu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu wàcce fàllaxi ak naasi ci moom dani wàcce nañ ci man ñaari saar yoo xam ni kenn musloowul saar yu ni mel yu ko gën wala yu ni mel muy xulaas bi rabbi falaq xulaas bi rabbi naas doy na gàllaaj rawati soo mënee lenn saa yi nga def juróom fukki fallax yi ak naas yi diggante te sa geer sa jëmm sa njaboot sa alal waaw ba mu ko defee saar wi fa alama allahu bi salika wa bi maalihi yàlla xamle njibar gi fu mu nekk fa ondira ñu teewal ko bayna yadi sallallahu alayhi wa sallam wa amara yàlla digal ko bi taawus ci muslu bi sóortee ji ñaari saar yi fa kaana kullama qaraa ayatan minha in alat uqdatan wa wajada xifatan atan alatil uqadu kulluha wa qaama ka annama nusita min iqaalin ba ñu ko jàngee moom saar yi saar bu ay bu ñu jàng rek benn pas-pas fecc ko Muhammad ak yëgu woyof ba pas-pas yépp fecc ko daañ ci ñëw ci histoire am bismillahi rahmaani rahim qul waxal a'uuzu maa ngi musu bi rabbil falaqi ci buur bi nga xam ne moom xaruk fajar waaw loo bëgg asamaan set am na waxtu de loo bañ asamaan set du tee moos jant fenk am ñu ni falax moo nekk biirub jigéen mooy ànd bi xar ko doom génn yàlla rek ku man am ñu ni falax bënn la gu nekk ci biir safara jamono boo xamee ni safara dem na ba tàkk-tàkkam di wàññiku bu nokkee rek tabarakallahu safara daal di tàkkaat am ñu ni falax lépp loo xam ne rek musiba la lépp loo xam ne rek njàqare la ci falax la kon nga ni a'uuzu maa ngi muslu bi rabbil falax ci borom xaruk fajar looy muslu min sharri maa xalaqa ci ay mbooleem lu mu bind xoolal lool kon muslu nga lépp min ayawaan ci luy dund mukallaf yi waxee mukallaf lu ñu togg jëf lu ñu toggul jëf wa jamaatin ak jamaat lu amul roo kasu mi na ko poson waxeelu saalik kon boo ne maa ngi muslu bi rabbil falax rek muslu nga lépp wa min sharri qaasixin ak ayu guddi isaa waqaba jamono bu lëndamee wa min sharri qaasixin ak ay bu jamono bu weer feqee isaa waqaba ba mu suux waaw muy kaleer de liin jamono bu amee wa min sharri qaasixin ak ay jamono bu làmp yi tàkkee isaa waqaba ba jamono bu làmp yi fayee saay-saay ba naan dafa leer mënagu maa def li may def damay xaar ba làmp bi fay ñoom diw wala diw fii la ñuy làqu ma def li may def
kon booy jàng falax yaa ngi muslu lool. wa min sharri nafasaat ak ay wolkat yi fil uqad yi ci pas-pas yi muy jibar yi doomi jigéen ñi labit yooyu. waaw loolu la sama xar yi wax. sama xar yi nee na doomi jigéen ñi labit yi dañoo mënoon a jibar. gis nga kon yàlla tudd na yépp. wa min sharri asidin ak ay aji iñaan isa asada jamono boo xamee ni feeñal na li nga xam ni mooy ki ñaanam. lu mu mën a doon ci àdduna def ga xëy na boroom am na ca bànneex waaye bàkkaaru iñaan moom boroom moo cay jëkka loru. bàkkaaru iñaan nee na boroom moo cay jëkka loru ndax balaa wàññi dara ki muy iñaan ne rek fekk na moom mu ngay bëgg a dee moom bàkkaaru ko iñaan. waaw sortu naasi bismillahi rahmaani rahim xul waxal aosu maa ngi muslu bi rabbi naasi ci buur bi nga xam ne mooy buuru ndaw ñi ndax ndaw dañu leen di yar moo tax mu jëfandikoo fii kàddug ràbb. maliki naasi ki buuru waxambaane yi ba tey di buurum nit ñi ndax ndaw day waxambaane day toll ci bewte ca kooku buuru ko yar ilaahi naasi kii yàlla yi mag ñi. allahu akbar. min sharril waswaasi ci ayu jax-jaxalaa kon bi muy seytaane alxanaas kay laqwaa kon ba ci xolu doomu aadama. boo tuddee yàlla mu daw génn ndax moo tax képp ku bari gën a bari lu muy tudd yàlla subhaanahu wa taala rek gën a mucc ci xanaas. alla si ki nga xam ni wasu dana jax-jaxal fi su dóori naasi ci dënnu nit ñi maanaam seen xol bu ñu sàgganee ci tudd yàlla subhaanahu wa taala minal jinnati ci jinne yi wan naasi ak li nga xam ni mooy nit ñi. kon ñu ñëw ci li nga xam ni mooy istuwaaru njibar gi. sallallahu alayhi wa sallam njibar gi ni mu ko nekke woon léeg ko yëgal ruya anoo sallallahu alayhi wa sallam kaana naay man dafa nekkoon di nelaw saata yow mi benn bis is ci mbetteel ataaw di ko malakaani ñaari malaayka fa xaada ñu toog fa xaada mu toog ahaduma kenn ci ñoom naa indara si fa boppam wala xaru morom indi rijlay fi ñaari tànkam fa xaala la si indara si ka nekk ci boppam ni ko maa baalu rajuli luy mbirum waaji lu ko dal fa xaala la si inda rijlay ka ca tànkam ni ko tibbun ay seerun ak njëbara nekk ci moom. xaala waman saaro ku ko jëbar xaala lawit ibnu asam moo ko jëbar al yahudi. xaala wa bi ma tëbbaw lum ko jëbare xaala bi mustin wa masatatin ci peñe ak kawar gay taq ca peñe. moo tax bokk na ci yi mooy tolliku mooy peñe ko damm. waaw bokk na ci lii waal ñu wërsëg. xaala benn malaakam ni ko waaye na uwa ana moom njëbar ga xaala fijju fi talaatin taata raaw fati fi biir sarwaan mi ngi ci mbuus moo xam ni meññetu bi def ëmb meññetum tàndarma mi ngi ci suufu mool bu ci beeru sarwaan. fantaba daal di yeewu moom nabi sallallahu alayhi wa sallam suma amara aliyen mu digal ali wa subayr wa amar ibnu yasir fa nasoo ñu ŋacc maa tilkal beeri ndoxum teen booba ka annoo naqaatul ina ba mu mel ni raxasitum fuddan noonu la mel moom teen ba. suma rafan topp ñu yëkkati a saxra xeero muy mool ba waaxara jool ju fa ñu génne mbuus ma jëbar ga nekk fa isaa fii ma nga ca mashatatu rasi peñeti boppam mooy kawar ga waas naa ni musti ak bëñi kawaram bëñi jartoom
way sa wetrun maqoodun fii ida asarata waqda ba mu ko defee ak fasa nga ca goo xam ne fukki fasos ak benn la way sa timsaalun min sumuyin ay netaali sondeel yu jëmmi sallallahu alayhi wa sallam ala suwarati maxrusun ñu jam fii ci moom ida asarati ibra fukki fasa ak benn wa kaana asil maskoor yi ñu tudd yëpp maskooraat kulla mawduatun fil jufi ñu tëral ko ca mbuus mooma def ko ca biir teen ba ca suufu li nga xam ne mooy mool ba noonu la nekke woon maanaam kàccoor boobu yéefaree dikk ci moom ni ko daal jibar nañ jibar Muhammad mën nu ko jàpp muy Labid ak doom yi jigéen yooyu kon danoo bëgg nga jibaral nu ko mu ni leen damay wut benn xale bu mbindaanu ji ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi daana jël ay bon yoo xam ne du ñu jullit kooka nag moom la wut loo woon ay bëñi peñe ci peñe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ni mooy kawar gi taq ci peñe gi fukki pas-pas ak benn fukki sondeel ak benn di wax la muy wax di ko jam ci jëmmi sondeel ba noonu mu ko ci jëmee nag ak fas ga noonu la sallallahu alayhi wa sallam di yëgani moom mi jibar nañ ko dem na ba xelam nekkatu fi ci wàllu bànneex dem na ba mel ne day xayal day gént yooyu yëpp amoon na ci moom demoon na ba nga xam ni ay soxnaam sax amatu ci ñoom soxla waaw léegi ndax moom moo dàqoon a jibar moom Labid moomu moo tasiloon yi nag ñoom dañoo bëgg a weddi nit sallallahu alayhi wa sallam suñu ko jibaree mu jàpp ko kon day tegtale ni moom dafa dëgërluwul ci lii yàlla wàcce ci moom waaw ana ko wax loolu Ibnu Hajar wool moo tamat in xulta kayfa yu asiru sir la naka njibar di jeexate fii sallallahu alayhi wa sallam annoo maasum ku ñu musal la bi nasi wala yasimuka min annaas ujib naa la tontu bi anal maasuma minu li ñu ko musal du njibar ge de ma adda li xibalin fi aqli lu koy dofloo aw li dee ay sari wala luy sànq sari am aw li mawti wala ñu faat ko mu faatu ci loxol doomu aadama waaw ada salika lu dul lool nag fo min al aradil basariya ci gaar-gaari mbindee fii la kon fa jaayisun lu dagan la fi àq yi ci àqam kama ana jur ahoo naka jam-jamam wa kasru bàyyete ak damm sellam ba gis nga loolu am na laa yaq daxoo fi ismati du fell ci ak muccam waaw mubtadi on yi nag ñoom ci seen bopp baadul mulhidin dañoo kontar affaire njibar gi waaw dañ ko kontar waaye wax jooju ñu sukkandiku ci nii wala yaxsimu ko min naas yàlla wàcce na ko ci moom teewul kon ba tey manees na ko jibar ndax damm nañu sellam ca Uhud xaañ nañu ko ca walaaw yaxsimuka mina naasi boobaat mi ngi fi walaaw yaxsimuka mina naas mu am échec ci saree bi ko yàlla jox wala ñu def loo ko wala ñu rey ko loola doon garanté gis nga Muhammad amoon na ay garde yoo xam ni yu koy garde la yu àndoon ak moom ba nga xamee ni wala yaxsimuka mina naasi wàcceel la ni dem leen yàlla musal na ma dootuma dee ci loxol doomu aadama Seydi Malik bind na garde ye ne urasuhu gardam ya ibnu Muas ak ibnu Maslama Xaalid Abi Bakr
safihim kay aji sell ci ñoom kay seen xarit Muqira ibnu abi marsad Subayr ibnu awam Bilal ibnu Rabah Abad ñooñu naka noonu Sakwaan ak Saad innahum tarako bàyyi nañ iraasoo garde ko is attawallahu min isam ba ñu ko yàlla musalee ci ni ko wallaahu yasmiku mina naas la daal summi mbaxana weñ ma ndi leen garde yi dem leen yàlla musal na ma dootuma dee ci loxol doomu aadama waaye du caagéene nag wallaahu yasmiku mina naas yi li ñu ko defoon la doon aar kon loolu lépp lii gaar doomu aadama da koy gaar waaye lii waral nag saream bi du yegg wala saa ñu rey ko wala mission bañ a mat loolu yàlla aar na ko ci kenn mënalu ko dara kenn mënalu ko dara waaw aji iñaan nag moom ci boppam ku sonn la waaw aji iñaan jataay bu mu toog rek nee na ma ngay bëgg a dee yonent bi daana muslu ci bëti jinne bëtu nit ba yàlla wàccee mu ay sataani nag axasa bi ma jël na leen mu bàyyi lu mu daan musloo di musloo fàllaxeeg naa si doy na sëkk nee na ci lu ñuy musloo moom fàllaxi ak naa si doy na sëkk ci lu ñuy musloo lépp loo xam ne nag nit da la koy iñaane rek moo la ko may waaw ndax nee na aji iñaan kiñaan awlu san bin aussi yàlla bi fil ardi mooy bàkkaar bi nga xam moom la ñu jëkk a mooy yàlla awlu san bin aussi yàlla bi fi sama mooy bàkkaar bi ñu bëgg jëkk a mooy yàlla ci asamaan waaw lu san bi mooy bàkkaar bi ñu njëkk aussi yàlla bii fil ardi moom lañ njëkk mooy yàlla ci suuf moom bàkkaar moom iñaan sama sëriñ loolu la wax waaw iñaan mooy lan xéewal goo xam ni yàlla def na ko ci nit nga bëgg mu ñàkk ko donte yow doo ko am moo tax nee na wal xibtatu wal asidu mas moomun wal xibtatu moom ñee moom yàlla fal asadu mas moomun doona xibta iñaan ŋàññe nañ ko wàllif ñee mooy nit ki am lu baax nga bëgg subhaanahu wa taala may la ko lam ko may boo sañoon am ko waaye bëggoo mu ñàkk ko yonent bi nee na la asada ila sunis na tey ni iñaan dara jaru ko loolu ñaar dañoo ko jar nit ku yàlla jox alal mu cay dundale guddeeg bëccëg kooko am tayaaba ju jar iñaane ak kum jox alquran nga koy jaamoo yàlla foo toll guddeeg bëccëg waaye ku dul kii rek jaruk asamaan ka fa jëkk a iñaan mooy iblis iñaane aadama ki jëkk iñaan ci suuf mooy xaabil daal di rey aabil wala asidu aji iñaan moom xootun ku ñu bañ la ku ñu sànj la ma xootun ku ñu bañ la wa matrodun ku ñu dàq la wa mal oonun ku ñu rëbb la xaala baadul ukama leen ci borom xam-xam nee ni baarasal asidu rabbahu ki iñaan liwantoo naag boromam min xamsati aw juyin ci juróomi combat awloo ba ca jëkk andoo ab xada bañ na ku la niimatin bépp xéewal sa arat bu feeñ allah xëyri ci moom keneen ku dul moom saaniya ñaareel ba annahu
saaxitun aji mer la ku sanjal li xismati rabbi séddale boromam ka annoo yaqul mel na ni danaan li ma xasamte li lu tax yàlla nga sédd mi asil xismatu bi la cër saali soit ñetteel ba annahu yu aanidu mi ngay dëngal fiilallahi taala jëfi yàlla raabi waa ñeenteel ba annahu yuridu dafa bëgg xislaana awliya illah géccal ak toroxal ñi méngoog yàlla xaamisuha juróomeel ba annahu aana dimbali na addu wallahi noonu yàlla iblis wa qaala baadul uko asit baadu am na ñoom ñu ni laa yanaalu da am fil majalis ci jataay moom ko iñaan ilaa nadaamata lu dul réccu fii de bu ma yëgoon du ma fi ñëw ndax lu mu bañ lu ko naqari wala yanaalu da am indal malaykati fi malaaka yi moom ki iñaan ilaa laxanata lu dul am rëbb wa buxdan ak mbañeel wala yanaalu da am fil xalwati bu wéetee ilaa jusan lu dul di tiit waxaman ak njàqare aw ma nangam te diw am na ko mën na ko laa yanaalu da am fil axirati ilaa usnan lu dul njàqare wax tiraaxan ak lakk ci safara wala yanaalu du am moom ke iñaan minallaay ci yàlla ilaa boodan lu dul sori ko wa maqtan ak sànje wa fil hadis fil insaani nekk na ci doomu aadama salaasatu ñett attiratu gaafal wa sànn ak njortu wal asil asad ak kiñaan fa yoxrija dana la génn mina tiirat ci gaafal an laa yarja nga bañ a dellu boo ne bu ma dajeeg jigéen du ma am dara boo dajeeg jigéen la lay musal ca bàkkaar ba demal wayoru jaa dina ko génne mi ne sànni ci njort an yox xamu dëggal boo jortee bul dëggal wayoru jaa dina ko génne mi ne asadi ci ginaan ci iñaan an laa yab xiya nga bañ a tooñ yooyu moo la ciy génne ala waaw dama ne xul waxal li man baata li asidan ki nga xam ni fanaane na maa iñaane a tadri ndax xam nga ala man asatal adaba ci ki nga ñaawal ay teggin asata ñaawal ngay teggin ala laay ci yàlla fi fiili ci jëfam li anaka ngir yow lam tarda gërëmoo li ñeel maa waxab li ma yàlla may fa kaana nekk na jasaaw ko sa pay an xassa ni mu jagleel ma moom yàlla li ma may wasadda alayka tariqa talab loola waay iñaane moo la ko may te moom fa muy jaar ba am ko yàlla sakk na bunt ba wooy woowu ci la Sëñ Tuubaa waxe ni ci xasida bu ñu wax qalb xolo bu man lam yu ay buuni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamu walal baaba xol ñëpp ñoo xam ne bëgguñu ma ñu ngi ci njàqare ba faw duñu dajeeg la ñu bëgg bunt ba ñu jaar ba am ko sax duñu ko gis alquran la way radiallahu anhu xaala baandum isbir muñal ala asadil asodi ci kiñaanu ki iñaan fay na sabraka naka sa muñ xaatiloo da koy rey fa naaru taakulu mooy lekk baa daal lennam in lam tajit ndéem amul maa taakuloo lam lekk du ko lekk ku iñaan daal buñ ko bindaloon téeméeraat ca iñaan sellul ca xolam juróom fukk lay dund wala juróom ñaar fukk waaye du ko am mukk ndax xol ba day dagg ki iñaan mën na am cancer ki iñaan mën na am goitre yu bon yëpp mën naa dal ko iñaan waaw kon bu ñëwee ci naasi mu ne lu tax mu baamtu surtout naasi ñaari yoon ba ñetteelu yoon walam yaktafi bi damirihim te doylowul seen damir waaw fa ajaabul mufassir aji firi ji tontu bi xawli siyaadatun lil bayaan ngir dooleeg leeral mu ni waaw gisal mu ni muhammadun saada naasa kaalan wa yaafian wa saada alal imlaaki aydan muhammad doon na sang ci nit ñi ba mu nekkee mbañum rus ak ba mu nekkee di looy moom muhammad màgg di waxambaane doon na sang malaaka yi moom muhammad kullul usni min baadi usni bépp taar bu mën a doon ci lenn ci taaram yi la nekk wa ma usnu kullul usni ila muhammad de taaru képp lépp lu rafet lu dul ci taaru muhammad la jóge muhammadun ma ala sama ilahu amul lu gën a neex ay màndargaam ak lu ko gën a rafet wa ma ala sa hadisan raa fii muhammad amul wenn waxtaan woo xam ni muhammad ma nga ca biir nee na
waalam ana xawaasi al qalbi xamal ni jagleel xol yi arbaatu ñeent la am na rahmaaniyun xol boo xam ni ko yërmande yàlla wa malakun am na koñ malaaka wa nafsi am na koñ bakkan wa seytaane am na koñ seytaane fa rahmaaniyu xol boo xam yàlla def na ko muy kojam maayal sa mu taatun bi ay niyaa bu nekkee sa xol dana waral topp ci jëmmam xalaatu bi ko jug borom bi bu nekkee sa xol rek da ngay daal jóg topp yàlla wal malaka yu bi ko jug malaayka maayal sa mu taatan dana waral topp laa bi ay niyaa sa xel dana ci nekk waaye doo jóg il faut nga dimbali ko wa nafsi bu bakkan maayal sa mu masiyatan bi ay niyaa moom ku mu dikk ci yow rek xalaatu bakkan ku mu natt rek nga jóg defi lu naqar yàlla wa seytaanu iblis maayal sa mu masiyatan mooy li nga xam ne moom it dana waral ak mooy laa bi ay niyaa ndax seytaane du jàpp ci loxol kenn kon fa tamasak jàppal bi asal misaan ci balaas bi nee na min saril saasil xanaas mi nekk ci xol boo tudd yàlla mu daw génn boo sàgganee mu dikk moo tax nee na seytaane bi ànd ak yéefar seytaane bi nga xam ne mooy seytaanu moom seytaane jullit asilan dafa woos daa ràgg ndax ci xel lay dëkk foo tudde yàlla rek mu ni bëret daw boo bàyyee mu dellu si waat waaw loolu la ñu wax de anal mumin yëf ni seytaanoo kama yëf ni rajulu baayirahu seytaane jullit day woos day jeex takk comme ni nit di woosalee waruwaayam ci tukki waaw xataata nee na xanaas di iblis dafa amum ñox mu mel ni bu xaj gi bi ñu xaj nee na da koy teg rek ci xolu doomu aadama di ci yàbbi lu bon bu jaam bi tuddee boroomam mu daw génn boo xamee ni sàggan nga tuddoo sa borom mu daal di daw duggaat ci xol ba noonu la mel kon daal fu mu toll mi ngi daw moo tax mu jeex waaye daal xul a'uuzu bi rabbil falaqi daal xul a'uuzu bi rabbi naasi nañu ci góorgóorlu muslu na lépp loo xam ne ñi ngi koy muslu na ko te it fa tabarakallah ni ma leen ko waxee rek di ci jàng juróom fukk ak benn di ko musloo sa jëmm sa alal ak sa njaboot nitu yàlla bu rëy fa tabarakallah moo ma ko joxoon ba ci limu juróom fukk bi ak benn ginnaaw bi la ma yàlla woon sekkareem kon mbokk yi li ñu leen digoon ci diggante ameeta ak naas yi egg na incha allahu bu ñu dalloo alxamis bii ñëw ndax ngeen nafar lii alxamis bii ñëw dañ koy dallu su paasee nag nu demaat baqara amoon nañ fa ñaari isib demoon ba ci bande 15 ñu tàmbalee 16 ci numéro baqara maa ngi sàkku ci yéen ñaan bu leen ma di fàtte fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin maa ngi leen di ñaanal yàlla bu leen ma di fàtte di ñaanal wasalaamu aleykum wa rahmatullah kon asa bayaanu linaas wa wadan wa mawisun lil muttaqin wasalaamu aleykum wa rahmatullah